quart bi sax bëri woon ko ci làmb ci ñi ku ma xam laa la wax de ku ma xam yàgg ma suivre mën naa la waatal ci yàlla li ma yor ci xeetu bëre Ama Baldé bi yoru sax quart man maa toog benn certain temps privilégié xeex bi bëreetuma mais li ma mën ci bëre insha allah dimanche yàggul pourquoi ay xeex pour buntu la Ama Baldé bi bu ñu dëbbee sol maak ñoom ñu jàpp ci bëre dóorandiwuñ defuñu dara dama koy jàpp daan ko insha allah ci kàttanu yàlla léegi si Pico Pagos bi dégg nga wax ji ne li mu yor ci bëre su bëree ak yow da lay daan. xam nga lan moo tax mu gën a neex a bëre. waaw. Gris Bordeaux lu tax mu neex a bëre loxo bi daa oyof. dégguma. maanaam loxo bi dafa oyof moo tax dafa neex a bëreel. ku ba ma mënti jël damay faxasalu dem dal si kawam daan. man dégguma dara est-ce que yéen a ngi dégg wax ji. yow yoroo mi kii dama ne la Gris Bordeaux lu coow lu bëri ñu naan dafa mën a xeex dama ne la loxo bi dafa oyof dafa neex a bëreel. loxo bi dafa oyof. saa su ma dóoree ko mun naa ko mbëkk jàpp daan ko. voilà. dégg na lu ma la. dégg naa la. mais xam nga ni Gris day xeex si ak yow. Fils. c'est la star. xam nga ni que Gris Bordeaux Ama noo mën a def dina barkeelu ci ay crochet ay gauche droite. waaw dama ne la arbitre bu sifflé yàlla ma Gris Bordeaux dóor ba may bori. yàlla bu ñu. yàlla ma dóor ba may bori. yàlla la dóor ba ngay bonde. ba may bori waaw. man maa opté jël dama ne kii moo gën a neex a bëreel. loxo bi xorul. loxo bi xorul. munu laa dóor ba gaañ la. Gris dóor fi Eumeu Sène ba R4 bi. waaye dama ne doo daanu làmb lan la ñu wax daanu. waaw ba mu dóoree Eumeu Sène Eumeu Sène daa sën mu dem ñëw jàpp daan. fi Balla Gaye de mu tartari. Balla Gaye ba mu ñëwee daa jàpp daan. voilà. mais am na yaa ngi bëgg a yab grave yow. non dama lay laaj loolu wala am na wala amul. ba mu dóoree Eumeu Sène daa sën mu ji ndox ñëw jàpp daan. waaw. mu dem dóor Balla Gaye tërëf jàpp daan. waaw man dafa may dóor ma mbëkk ko jàpp ko daan du ma tërëf mbëkk jàpp daan. da lay dóor nga mbëkk jàpp daan. jàpp daan waaw. Gris d'accord nga ci communication boobu. ah non. buur am na solo macha allah comme bis la 30 mbokk yi.